dañ fas yéene jébbal la tey balaa may sore sax waxtaan nuyu sa bokk may ñaan si dañu war a tàmbalee yëgi-yëgu murit daf ñoo dab ba dañ koo fàtte ndax xale yi am na ci dongay isbu yi ñu taxaw rek baax na waaw ñii ñëpp ci daara ji lañ juddoo kon fa la ñuy jàngee kon dañ ci tànn rek ñu am diggante bu gàtt boo xam ne ñoom dañ ci am lu ñu fàttali ndax Mbàkke ba nga dalee wax ak dongo yi yàgg na ba nga dalee soññe yàgg na kon nag dégg ko jot na jëfe ko ba mu mokk jot na kon loolu damay jox Sëñ Lamin bisimilah ngeen def loolu. bismillahi rahmaani rahim fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waxtaanu tey wii mi ngi jëm ci alhuda moo di ak njub ñu tàmbalee ko ci aay ci suuratul baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم li ñuy jiital ci suñuy kàddu ñun ndaw moo di fàttali kàddu yi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yu tedd yi mu jëme woon ci nun ki Tabaski gi weesu wax na ne dëgg la gone ñooy yaakaar ëllëg kon lu ñu doon gone it war nañoo bàyyi xel ci xam ne ñooy yaakaari ëllëg yi te xam ne lu baax rek lañu bëgg ci ñoom ñu xam ne am nañu xéewal gu rëy juddoo fii fi sëriñ bi kon war nañoo teel a def seen xel ci wormaal ko wormaal bërëb bii di watandiku di fi jëf benn safaan loolu mooy gone gi muy ndaw li rawatina ndaw li ñi nga xam ne ñooy ndaw yi loolu moo war nekk ci ñoom wormaal sëriñ bi wormaal dëkk bi ndaw ñi rawatina ñoom ñooy yaakaar yi war nañoo xam le seen warteef xam ne bu ñu dee wax saamu wormaay dëkk bi saamu wormaay sëriñ bi saamu wormaay dëkk bi dafa mel na kon ñoo ci jiitu muy ndaw ñi ñoom bu ñu xamoon dañuy jàpp ne dañuy xam ne ñoo war doon ñuy wattu dëkk bi ñu koy wattul sëriñ bi gannaaw bu ñu góorgóorloo ci seen bopp ba nopp ci bëgg sëriñ bi bëgg ko ñu ko war a bëgg ak passeef ba ñu war a am ci sëñ bi ak war ma jëleen ca war ndaw ñi ñoom dañoo waroon jàpp ne ñooy ñi nga xam ne ñooy wattu dëkk bi ñu koy wattul sëriñ bi gannaaw bu ñu góorgóorloo ci seen bopp ba noppi góorgóorlu tege ci yoonu njub. lii nag dañuy ñaan suñu borom def ko ci ñun ci barkeb baytu Matlabul Fawzayni yii nuy jàng wasafiyanni xaalaban wa xalba waliyahu tarqiyatan wa hubba wasafiyanni xaalaban wa xalba waliyahu tarqiyatan wa hubba وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي القبر وفي الحشر غدا ولا تزل يا حفيظ حاميا وحافظا وحاجبا وراديا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومتحفا بكل ما ينفعني وبالتفا
وبسلكا مسالك الخلاص ولتكفني عن جملة المعاصي وبسلكا رب طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء وأولني سعادة لست أرى شقاوة من بعدها أو ضررا وحب خير الخلق في تمادي وحب آلي وصحبي جميع ثم مسلم مطيع يا ربنا يا ذا العطايا أجب توصلي بالمصطفى ثم عليه صليا خير صلاة يقودني إلى ملاقاة الهدى ثم عليه صليا خير صلاة يقودني إلى ملاقاة الهدى. bayit yi Sëriñ Tuubaa mi ngi ci ñaan sunu borom mu defal ko jàmm ak xol bu sell akuk yéeg akuk cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom di kilifaam buy dund ak bu làqoo te aar ko yiir ko xamal ko teral ko dimbali ko ñeewant ko defal ko luy tax a mucc ba du moy may ko texe gu dootu ànd ak texe di fexe ba xolam dara dootu ci ne lu dul bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg saxaaba ya ak ku dib julli te nangul ko yiite wasul ci gën ci mbindeef mi ñuy tànn te julli te sëlmal ci moom mi ñuy wommat jëmiñu ci ak Seyxana Ahmadul Xadim jërëjëf Seyxana Ahmadul Xadim jërëjëf Seyxana Ahmadul Xadim